de ba mu ñëwee ba Aliou Cissé dugg am na ko defoon vidéo ne ko coach Aliou Cissé mu ne ko baal ñu àq baal ñu waaye Sadio baal ñu gis nga Sadio match bi démb bi nga nee joueurs yi génn leen vestiaire yi Pape Thiaw ne joueurs yi dugg leen nga leen di génne Sadio boo bëggee dégg-dëgg Sénégal bu doon ne 100 personnes seetaan match bi xamal ne 90 dañ laa mere woon ci ñi la mere woon laa bokk man dama laa mere woon ma boobu Sadio jéppi naa la li ma lay bëgg yëpp dama laa jéppi woon may naan xool kan bokk bu ngande bi ah mun naa leen génnaat leen kii dafa bëgg négociation kii dafa bëgg ay fair play fii fair play amatu fi nañu dem bi nu mu ñaawee baax na parce que lu ñu def moo gën a ñaaw arbitre bi lan moo tax mu ci sunu penalty ci sunu but bi demul xoolee VAR ah après ñiy penalty bi VAR di ko woo muy dem di xool on était tellement en colère à cause de ça on n'a pas peur de perdre même si perdre ça fait mal on l'accepte on n'a aucun problème avec ça mais la manière dont vous vouliez nous faire perdre c'est ça qui faisait mal même si on devait recevoir des sanctions ok mais on avait très mal à cause de ça mais quand Dieu veut faire les bonnes choses là il sait comment faire Dieu a mis quelque chose de têtu dans la tête de Sadio Mané hein. En plus mu def geste bu grave mu dem si Claude Leroy demander ko conseil lui-même il a dit hein, il a dit que je lui ai demandé conseil mu ne ko bon même s'il y a faute même s'il y a erreur grawul jouer leen perdre dignement ou gagner dignement mu dem si El Hadj Diouf ne ko jouer leen Pape Thiaw malgré c'est lui le coach Sadio ne ko bàyyil ñu jouer mu nangul ko ne ko acca jouer leen Sadio dafa daw bi muy dugg si vestiaire yi dafa daw moom boy yi ñëpp ko jox cër mu génne boy yi ñoom ñëpp ñu ñëwaat si terrain bi yàlla sun borom atte lu leer lu neex waa ji de bi mu dawee bay jubal ci bar bi pour tirer penalty bi on dirait que ne daa am lu rocc force am daa mel ni daa am lu rocc force bi muy ñëw ci bal bi comme si tànk yi amatul doole bu mu ko dóoree Mendy Ndiago Pereira Mendy ne ko nipptee waa ji amaan na beneen occasion jàkkaarloog Mendy dóoraat Mendy newaat ko nipptee ma ne ko yow moom say tànk la ñu gor ca ba muy teel doo fi dugal dara vous les Ivoiriens ñoo ngi leen di gis ñoo ngi leen di dégg on vous entend on voit vos vidéos mais sachez qu'on va pas vous répondre et s'il vous plaît les Sénégalais les influenceurs s'il vous plaît pas de vidéo de réponse aux Ivoiriens là on est en train de vivre notre truc là notre bonheur notre joie laisse-les radoter laisse-les râler on va pas vous répondre insultez-nous parlez de nous comme vous voulez vous-même vous nous connaissez on vous connaît quand il s'agit de parler là quand il s'agit de parler de donner et de recevoir c'est nous les meilleurs sur terre on a le temps on a la connexion on a les mots qu'il faut mais on va pas vous répondre pour une fois on va vous répondre par le silence et par notre coupe. gars yi Sénégal gañewul coupe bi de équipe nationale ñu doon football terrain gañewuñu coupe bi de am nga moo gañe 12e gars yi lay barki alxuraanu karim seen acte bi ñu posé démb dama koy xool sama yaram di daw malgré newuñu seen réew waaye bi leen naaree bëggee jaay xamadi dañoo jóg gat sa ak ñoom fëggante ak ñoom ay sées ba ñu normal amaan na sax joueurs yi ci motivation bu lañ gis ne coupe bi dañ koy yóbbu suñu dëkk coupe bi ñoo ko moom billaahi wallaahi image boobu bu ma ko xoolee sama yaram mooy daw sama yaram j'ai des frissons wóor na yàlla bu may xool image bi mu leer la ñii ay borom fi dëgg lañ ba pare li ma ci gën a neex muy solidarité bi nekk entre ñoom bi benn sénégalais ñëwee ba rëcc dal ci loxoy naar yi ñoom ñëpp tëb def benn bouclier xeex ak ñoom gàcce ngaalaama 12e gaynde yi bu ñu jógee ci gaynde njaay félicitations à l'équipe nationale du Sénégal au peuple sénégalais aux supporters au 12e gaynde à toute la nation sénégalaise. Bon, on a vu de belles images, de très belles images. La première dame du président de la République, bon, qui a réuni Ousmane Sonko et Diomaye dans ses bras. Lolo, c'est tellement symbolique. C'est tellement symbolique. Je vous dis, hein, les gars, le football, c'est une religion. Le football, c'est une religion. Qu'est-ce qu'une religion? Religion, moi, c'est qu'une lie à Dieu. Le football, ça fait l'union des cœurs. Madame, football, bal bi li ndaw. Madame, day unir ay cœurs. Mais bon, seulement, le football, dañ ko créé après guerre mondiale yi mooy compétition yi ngay gis ni après guerre mondiale lañ koy pour nation yi di daje. Mais bon, dañoo dem ba benn instant dañee daal nduru nag aussi benn guerre. Madame, guerre boo xam ne si benn surface bu ñu réglementé lañ koy defee. Mais bon, am nay règlement. Mais seulement, démb ñun dañoo gagné guerre bi. Dañoo dem Maroc, biir Maroc. Gagné guerre bi maanaam jël ndam li gagné ñu trophée bi rek de gars yi démb guerre lañ gagné guerre Marocains yi ils ont tout fait parce que mosuñoo jël coupe d'Afrique
ils ont tout fait pendant 50 ans ñu ngi daw ci ginnaaw Coupe d'Afrique mënuñu ko am bon bii nag mu nekk seen paxu bakkan nekk seen biir dëkk ñoom ak Sénégal léegi nag loo leen ciy jànge tey lan la nit ñi war a jànge man lan moo tax man personnellement man musuma tiit ci match bi même bi arbitre bi sifflé penalty tiituma découragé naa mais tiituma bon c'est vrai que j'ai fait comme tout le monde bi Sadio Mané di woowaat joueurs yi bon def naa réaction tout le monde ne na gars yi dem na gars yi dem bu ñëwaat bon tout un chacun Sadio Mané nag lii moo lay wan ne nit bu ñëpp dee def yenn kii am na koo xam ne dafa war a ànd ak yemoo ak dal gis nga lii moo tax yenn mag yi mat a bàyyi ci réew nit ku responsable mat a bàyyi ci staff gis nga nit Sadio Mané li mu def démb Sadio Mané baax na ci président de la république Sadio Mané baax na ci kilifa diine Sadio Mané baax na ci maanaam borom kër baax na ci ku nekk maanaam li Sadio Mané def démb maanaam nit ku am mbooloo ku ne nit ku siw ku ne nit war naa am Sadio Mané parce que benn instant moment yooyu ñëpp xool yi yéeg nañ lépp yéeg mais Sadio Mané bopp bi maanaam li mu doon wax naan affaire bi bopp la mais bopp bi da utiliser dem laaj conseil Mamadou Niang ne ko dellu si leen mu laaj conseil El Hadj Diouf El Hadj ne ko dellu si leen mu dem laaj maanaam koo xam ne Sénégal rek la bëgg ab tubaab Claude Leroy ne ko seen penalty seen bii la biu Ismaïla Sarr te loolu li ko doon firndeel mooy 18 janvier Pape Thiaw numéro 18 la doon sol Ismaïla numéro 18 bi moo dugal ñu bañ mais Ismaïla Sarr dugal ñu bañ ko mu ne Claude Leroy ne ko dellu si leen quelque soit Sadio Mané dem ba ci biir vestiaire jëli ji jour yi jëli ji lépp Sénégal ba kan moo wax ne maanaam kan moo merewul woon démb Sadio Mané bi muy def geste yooyu Pape Thiaw li mu def on valide totalement mais gars yi dem ba ñun suñuy jour dañ leen doon empoisonné ci li gars yi waxagum te des na lu bare lu gars yi ña fa nekkoon mën a wax lu marocain yi même buuru marocain bi maanaam premier booy bi war a nekk buur bi intelligent ki lee am nay écho comme quoi que ni ñoom dañuy perdre booy bi xam ni dañuy ñàkk moo tax ñëwul mu yebal frère gis nga buur ki mu yebal daa bañ a jël trophée bi jox ko Sénégal c'est-à-dire lii mooy wane ni gis nga Sénégal ñun duñu peuple yi ñun neexuñoo jiite mentalité bi c'est-à-dire li xel yi Sadio Mané démb dafa taalaat xelu Sénégalais taalaat xelu ndaw yi booy li ñu football ci Coupe d'Afrique bi El Hadj Diouf a koy wax équipe nationale du Sénégal musuta mel ni musuta amee nii doole maanaam booy dañu ànd ak force nekk ndaw ànd ak conscience yemoo ak dal ku ñuy football dal la ñuy yemoo ak yow ba match bi concentré wu gunge la ba match bi jeex rendi la jéggi la booy di def c'est-à-dire lii mooy wane ni maturité peuple sénégalais gis nga peuple sénégalais bi ku ñuy jiite ak ku ñuy jiite ku yaakaar ne yaa leen gën a muus yaa ngi nax sa bopp gis nga lii nii leçon bu rëy pour maanaam pour jeunesse bi li école la Sadio Mané joxe des images Ousmane Sonko ak Diomaye yi sax ak maanaam Sonko doomu Diomaye ji ndeysaan ki mu ko tudde def naa yaakaar naa ne man yaakaar naa ne même mbir mi gis nga mbir mi lii dañ ci war a doxee régler sunuy détail régler sunuy lépp wane ni fii mbooloo mu ànd te am doole tey bu di ci boole di dégg boole ci xel parce que fii force kese doyul physique kese doyul maanaam armée kese doyul dara kese doyul gis nga àdduna maanaam force day ànd ak xel Sadio Mané démb maanaam xel mu dal parce que Sadio Mané depuis match contre Égypte dafa mel ni ku xamoon li koy xaar Sadio il a compris peut-être gars yi booy yi ñooy dem ci ay yuuxoog ay nam même Krépin Diatta il avait compris gars yi déemoo leen ak dal parce que nit da ngay xam li ngay uti maanaam di xam ni nga koy utee ak xam ñi nga jàkkaarloo maanaam Sadio Mané daanaka daa mel ni daa xam adversaire yi te adversaire yi xamuñu ko moo tax Sadio lépp dal la ci demee xel mais vraiment man dama ne stade Moulay Abdallah ba nekk Maroc dañ ko war a rebaptiser tuddee ko stade Sadio Mané maanaam Maroc biir Maroc Sadio Mané stade dañ ko war a tuddee stade boobu dañ ko war a géntewaat tuddee ko stade Sadio Mané Afrique pour man Afrique tey dafa jot dëkk yi football yépp yi ñuy football tey Coupe d'Afrique maanaam am stade bu tudd Sadio Mané wallahi Sadio Mané maanaam dafa sauver footballu Afrique dafa sauver Afrique maanaam sauver mais malgré tout ça il nous a sauvé nous le peuple sénégalais et il a donné un exemple modèle pour le monde pour le peuple sénégalais Sadio Mané tey bu ñëwee man dama jàpp ni président de la République
ak mi Ousmane Sonko république sénégalaise dañu war a honorer Sadio Mané maanaam benn personne modèle ambassadeur yi suñu ambassadeur yi tey képp kuy nekk sénégalais kuy yeewoo Sénégal maanaam am nga fierté wu Sadio Mané ci discipline bi ci yar bi ci force bi ci xel mi parce que football fi mu toll woon maanaam Sadio fi mu toll woon ci guerre xel rek ak Mahmoud Yamoo ak daal moo la ci génn gis nga moo tax nit buy xët-xët yàlla na fekk mu am ñoo xam ne gis nga lii mooy ce qu'on appelle bloc d'équipe ñun lii la sénégalais yi amul sénégalais yi lii la ñu amul ñu ci bare maanaam am Sadio Mané lañ manqué maanaam yow saa bu xët-xët amee saa bu mbir amee am koy taxaw na la sa waay hey nga déglu ko nag te nga déglu ko te nga appliqué mooy lii maanaam am na ñoo xam ne ci mbir doole kese la ñu demee loolu baax na rassemblons toutes les forces mais force bi gën a yem mooy kii toog di xalaat moo tax tubaab ki muy gën a fay mooy kii xalaat nit xalaat lañ koy doy xalaat nit lii mooy différence nit maanaam ñëpp dee def nangam nga taxaw gis nga lii maanaam guerre mondiale sax ñi ko créé bu ñu amoon lu mel nii li Sadio def dem wóor na yàlla guerre mondiale loolu woon am tey képp kuy taxaw Sadio daal en tout cas man bon j'ai pas encore le mot lii El Hadji Malick Diouf waxoon mu waxoon na ko jamono yi muy nekk ko ne nee na sax moom sax wax na lu neex nee na 2022 moom moo toppoon ci carré di daw j'espère que ni buy ñëw bi booy dañ topp ci carré di daw ci ginnaaw quoi comme kii El Hadji Malick dafa neex ne woon na nañ jox réew mi Sadio Mané mais wax dëgg neex yàlla Sadio Mané mérito nañu jox ko réew mi parce que Sadio man dégg naa benn paa mu ne Sadio moom nee na gàcce moom ci Bambali mooy moom mu dem ba faatu maanaam gan yi ñëw ba biir Bambali amuñu fu ñu fanaan biir Bambali nee na loolu moom mooy gàcce moom donc vous imaginez kuy wax loolu ngeen xool ko at yi non Sadio franchement ñun on a des personnes ressources mais malheureusement pour nous ñun déjà maanaam ñi ñuy xeexal nit ñi gën a yées Sénégal ñi gën a bon Sénégal ñoom ñoo bëgg ne réew mi du fi baaxee donc ñun nañuy jël li gën a baax ci ñun di ko vulgariser di ko wane Sadio Mané war nañ koo jàngal élèves yëpp war ko jàngal école de football yëpp gis nga football du violence kese football intelligence da cee baax yéen booy yi dem nawetaan yéen championnat Sénégal yéen ñëpp jël leen maanaam image u Sadio Mané boobu ngeen jël ko ngeen def ko ci école de football yi ngeen teg ko fépp loolu laa leen di sant man